Assalamualaikum sama gars yi bienvenue sur Africa Tech. Bon sama gars yi tey dama leen andil benn vidéo bu am importante, benn vidéo boo xam ne daf ñuy expliquer naka la ñuy def ba mën a récupérer mot de passe benn wifi boo xam ne déjà connecté nañ fi. Mais dinaa la ko expliquer ci méthode bu leer parce que il y a deux méthodes. Am na méthode boo xam ne mën nga ko utiliser ak Google Chrome, mais man dama lay conseiller nga utiliser méthode bii. boo ko suivre vidéo ba mu jeex jàpp naa ne di nga comprendre méthode bi, mais aussi maa ngi lay wax bu fekkente ne comprendre ko boo ko defee ci commentaire yi wala da nga bëgg xam beneen méthode bi man dinaa la ko expliquer ba mu gën a leer. bon laataa ñuy commencer rek dama lay fàttali nga dem abonné ci suñu chaîne YouTube Africa Tech ba pare nga bës cloche de notification yi bu ko defee ngay mën di jot suñu prochaine vidéo, mais aussi maa ngi lay ñaan suñu vidéo bu fekkee neex na la nga aimé ko te nga partagé ko ak say xarit. Bon méthode bi ñuy utiliser dafa ànd ak benn application léegi ñun dañuy dem Play Store, mais avant ñuy commencer dama la koy gën a leeral. méthode bi moo lay permettre yow bu fekkente ne sa téléphone nekkul comme marque Samsung wala nekkul comme marque Huawei wala marque Tecno yi nga xam ne ñoo mujj génn, méthode deuxième méthode bi doo ko mën a utiliser, donc méthode bii rek nga mën a utiliser. loolee tax man ma préféré utiliser méthode bi. En plus man méthode bi jàpp naa ne moo gën a yomb, mais aussi moo gën a facile si nga def ko. donc dañuy dem Play Store. léegi bu ñëwee Play Store dañuy bind benn application moo ngi tudd QR Barcode. léegi dinaa la defal lien bi dans la description, bu ko defee da nga ko mën télécharger si nu facile. nii lañ koy bindee QR, ensuite nga bës bi, ensuite nga bës BARCODE, après nga bës SCANNER. voilà léegi boo ko bësee nga bës recherche. léegi boo bësee recherche yaa ngi gis application baa ngi ci kaw, léegi nga bës ko. voilà léegi après boo ko bësee man déjà dama ko installé ba pare. léegi yow li ngay bës mooy da nga koy installé. boo ko installé ba pare da ngay bës ouvrir. léegi boo bësee ouvrir da ngay bës autoriser. léegi déjà réglé wu na, application bi est déjà réglé. léegi dañuy dem xool wifi bi nga xam ne ñun ci lañ connecté. voilà léegi ñun bu ñëwee ci wifi bi dañuy ñëw fii, ensuite nga ñëw code QR. léegi boo ko bësee ñun lii la ñu soxla, lii la ñuy tapé ci application bi. léegi déjà ñun capturé nañ ko, léegi bu ñu ko capturé ba pare dañ koy def ci application bi. léegi dañuy ñëw fii pour cela, ensuite voilà déjà réglé wu na. yaakaar naa ne affaire bi facile na lool. moo ngi lay wan nom de réseau bi Africa Tech Wifi, mais aussi moo ngi lay wan mot de passe ProTech 2020. bon donc yaakaar naa ne affaire bi lu facile la si yow nga def ko, mais aussi bu fekkente ne yow da nga yor sa téléphone yoroo scanner bi, maanaam li nga xam ne moom nga war a def si biir, bu fekkente ne yow sa téléphone mënu ko wala sa téléphone amu ko, léegi nga benn téléphone boo xam ne déjà moom am na ko, léegi yow li ngay def mooy installer sa application. boo installer sa application ba pare léegi yow affaire boobu rek ngay jël nga scanner ko, léegi comme nii. voilà léegi comme ni ma ko defee boo ko scanner yow yaa ngi gis toi aussi même comme ni nga daan gisee fële rek yaa ngi gis mot de passe bi, mais aussi yaa ngi gis réseau wifi. donc yaakaar naa ne méthode bi facile na te wóor na lool. donc pour ñu vérifier que ne lii mooy sunu mot de passe ProTech 2020, léegi nañ dem xool. léegi dañuy defaat mot de passe bi pour ñu xool que ne mooy suñu mot de passe ProTech. gis nga boo ko defee automatiquement yaa ngi seen réseau wifi bi activé wu waat. donc yaakaar naa ne vidéo bi neex na la, yaakaar naa ne aussi leer na, amoo si benn complication. mais aussi maa ngi lay rappeler nga dem abonné ci suñu chaîne YouTube Africa Tech boo paree nga bës cloche notification bu ko defee nga mën a jot suñu prochaine vidéo, mais aussi maa ngi lay ñaan suñu vidéo bi nga aimé ko te nga partagé ko ak say xarit. merci, à la prochaine vidéo.